ñun kenn duñu xam dem gàcc ci jigéen loolu moom suñu slogan la xam nañ ko ci ñun waaye nag listixaar bi ñuy permettre ñu mën jël 41 personnes par jour kenn ku ci nekk la cay sa gàllankoor ñu mën la koy wax loolu it bokk na ci li nga xam ne ci li yëngatu man maa ngi tudd Serigne Habib Dia ñu gën ma xam ci góoru Saloum ñu xam ma it nag ci wàllu faj kattanu sëyu góor ma reeralaat ko xam ma it ci wàllu listixaar bi nga xam ne moom may permettre mu mën a xam gàllankoor nit ki ci lan la bàyyi ko ci liggéey la wala ci rab la wala ci cat la wala lu mu mën a doon rek bu ñu xoolee ci listixaar bi soo yónnee vocal WhatsApp ci 77 378 78 18 77 378 78 18 bul woote de yónneel vocal rek ne ma dama bëgg listixaar daañu la wax naka ak ñaata lañ koy defee incha allah waaye nag bu ñu la defalee listixaar ba noppi incha allah dana la permettre nga xam say problème lan la ak lan ma koy saafara ci kàttanu yàlla yàgg nañ ci xam nañ ko ci loolu ñuy yëngatu beneen bi mooy wàllu kàttanu say góor it bu fekkee da ngay dund jafe-jafe boobu wala sax da nga bëgg rek jël garab gi nga xam ne mooy góoru Saloum ngir gën a neexal sa sëy su boobaa yónnee ma vocal WhatsApp rek ne dama bëgg ci garab gi maa ngi barab sangam incha allah numéro bi 77 378 78 18 loolu mooy numéro bi salaamaaleykum wa rahmatullah. ku nekk xam na sama diggante ak Nogaye sama xarit la sama doomu ndey la mais jikkoom neexuma te chaque jour dañ koy waxtaan man nag li ma fi indi tey xam nga mooy lan papa dama la bëgg si te rêvé naa nga nekk sama jëkkër ma war a mën a daagu ci kër gi di leen toggal ceeb yi neex xam nga ne ci sa jëmmu bopp sax ka yow man am naa ci yow ay sentiment sori nga ci man trop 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 papa sori nga ci man trop su ma sañoon na ñu ànd man ak yow dama la bëgg D'accord. Ça va, Si jàmm. dama la soxla. Comment ça? Danga ma soxla. dama la soxla bu fekkee. Toogal. ci biti dama la soxla. Toogal. D'accord. Ndeye Fatou. Dégg naa bu baax li nga wax. Yaa ngi dégg. Dégg naa bu baax a baax li nga wax. Li ma jaaxal lenn la. mooy keroog ba nga toogee fi ak sama sœur li nga wax ak li nga waxaat tey jii méngoowul xoolal fee xoolal coin bale keroog bu ñu fi toogee da nga ne man maa ñëw di la doxal kii toog nag moom la yàlla wërsëg léegi li nekk ci moom moo nekk ci man muy dama ko bëgg te nu ko raw la ma bëggee man te yéene nag am na muy ëllëg dama koy takk si amaan duma ñëw sa kër yow laa fay fekk. papa ma ne yaa mën a duur mais yow kan moo la doxaan kan moo doxaan moromam entre man ak yow man duma sam morom comme ni ma koy waxee duma lekk xale est-ce que leer na. sa comportement bi duma bett de parce que kuy sa xarit Nogaye Tine moom wax dëgg ak ku ko rey la yemale. allez sama ni ma may waxtaan sama jëkkër. yow xadi léegi wow nga bëta yow sa ndoxu bët dafa jeex man ngay càkkaar loolu naan ma may ma waxtaan ak sama jëkkër yow loolu lu ñuy régler kër ga la
du tay laa koy gérer ak yow te bu ñu yeggee sa yaay dina ma dégg. jaru ko chéri lu ñëw sama yaay wala papa ne ko maa ngi fiy ñëw. yow jógal foofu ñëw nii le temps passe. Sinon ça va. Zara naka journée. waaw mi ngi cool. J'espère que li fi xew léegi sonal la aussi xalaatu la. alhamdulilah ba nga xam ne jikkoom kon. Adja Astou. man de sa yaay woo na ma. lu ma defati. dem naa ci néegam maa ngi mu waxtaan nañ bu baax te dégg naa bu baax li ma wax xamal na ma ne que yow déggaloo ko ci biir kër gi te bu nekkee ci ay nawleem bu waxee danga koy tontu te Adja nañ waxante dëgg ñëw nga suñu kër gis nga ni sama yaay ni mu mel tàng na. mayu ma jàmm am na xadar su ma sañoon daal nga def ni ma def rek. yow nga ko xam nga lan moo tax sa yaay ma naw ko sa yaay moom au moins elle est responsable. mais yow yaa ngi gis sama yaay comportement bi mu yor jàppee boppam daal ku am 18 ans di sol lu ko neex di def lu ko neex loolu rafet na. nañu waxante dëgg nag sa yaay xëy na dafa teel am doom rek waaye du mag de. et après xoolal keroog sama xarit yi ba ñëwee ci kër gi naan ñaar ñi la lañ bokk ay mag ak raq lañ wala genre man dama rus may jooy loolu noppeegu ma sama copain bi ñëw fa ànd xaritam bu yabaate boobu naan ma dooma may sa copine bi. keroog xaru rek laa bëggoon ma mer bi man sama yaay jikkoom neexu ma wóor na yàlla. ah mais sa yaay la nag dañu waxante dëgg bu ma sañoon daal nga def ni ma def yaa ngi dégg mais Adja man daal bu ma sañoon nga seet sa rakku yaay bu jigéen bi nekk ci biir kër gi nga xam ne heure bu jógee extérieur ñëw lu mu la indil loolu la may andil ba ci bu góor ki tamit bu ma sañoon daal nga seet ci ñooñu waaw nga jàpp ni sa yaay la. mbaa xam nga ni bu ma sañoon sama rakku yaay boobu moo ma jur. waaye loolu mënatul nekk suñu borom ci moom la jaarale de. su ma ko mënoon weccoo ko ndax kooku moom au moins dina jóge voyage ba war a ñibbi doo dégg kër góor bu ne koŋ-koŋ salaamaaleykum diw laay seet mais sama yaay. ja man daal su ma déglu bu baax li nga fi wax waxi fiiraange kese nga fi wax waaw mais nañ waxante dëgg nag. comprendre sax. Adja nag nañ waxante dëgg sa yaay dafa mool cekkete nag njool ci kaw ah c'est normal xale bëgg ko nag. ah mais wuteeg sama yaay mais ca kër ga nga xam ne ndëkkata la xam ne ay grand boobu kese lay sol. ah ndëkkata boobu la jur naa. waaye tay fi sa yaay nag. waa fils waaw xaama la kaabu bees bi xew kaawa li ma defati ci def de nga dëkk. muy ma xam nga lu ma def ban kaawati. maa kepp benn booy si réseaux sociaux yi c'est peut-être encore boy. TikTok nga ñamal jëm ci réseaux sociaux. yow ñamal bii rek xool ndax bu baax bi la pas mal de. ah d'accord d'accord na ah kon bu baax bi la mais fils kaa ñu waxtaanee ko nag. lu ñuy waxtaanati maa ngi bàyyi di ma de réseaux sociaux yi. te nga moytu xale yi. pour lan mais kii xale la. waaye fils kii 10 ans rek laa ko magee da nga ko xeeb. dafay dara looloo xew jeeg ji gone yi lan xam nga dama laa bëggal jàmm te bëggoo jàmm doo réfléchir. may ma sama jàmm Adjaas waxuma lu mu def barkaati démb waxuma lu mu wax démb. bu yàggul dara rek laa la wax. gis nga li mu la fi tënkal concentration man faale ma Adja Astou faale woo Adjaas faale woo. maa ngi wax ak yow. ma tuddal waxi Adja Astou teg ko fee xam nga lan la ñuy def dama lay laal invité restaurant invité boy bi resto ñu toog teg nga def bii may AS bu baaxee après maa nga wax ma ba xam bu baax bi la. waa tamit waa léegi waxuma loolu. nooy def ak moom ci biir kër gi. ban kër ji. laa ilaaha illallaah teg ko ci suuf kon dafoo. man li ma ñam fii ci kër gi ba ñu ndil ma allemand ba nekk France xaw ma Canada dootuma ko doole appartement laay laal nank di fa gérer ak boy bi damaa foogoon ne kër sa nga. ah yii nekk dafoo. waa léegi fils appartement bi noo koy gérer am nga fit de. mais si xaalisu boy bi laa koy fayee hey. xaalisu Adja Astou biñ koy yónnee laay jël gérer ci boy bi ci appartement di ko fay bu Adja Astou laajee ma jox ko lu mu ci xam. xam nga mën a fen na ko wax.
jaral na la ko. jaral na ma lu raw loolu. kon samp nga ndog nii. yàgg na cuukal bi laa tëral. mais nag kaay nag xale bi dee ko compal. yow ban xale. Adja Soxna mais moom xaalisam dinaa ko jox waxu dof nga may wax waa yow. nan la may laajee tudd ma ko jox. boo feeñee sama yoon nekku ci. yow waxuma sama wax sax yow fu mu ne nii ana may paa. may pa mi yaa ngi see rek moom lu neex. mi ngi lay compal. bu ma compal woon naa fa toog. da nga war a bàyyi paay te ñëw ci booy. lii laay jaaw. bàyyi paay te ñëw ci booy. lu may def ñàkk ci ay paay trop mooy doy paa. ku nekk da ngay ànd ak sa âge. paa bi yow xam nga ne doyoo ma ko lenn lu dul lijjanti sama jaama gën a xam su ma paree effacé wu. léegi voilà. boo effacé foofu nga ñëw ma tracé la. ci booy merci yow gérer xam rek. nga lan la yow jóge sax ñu dem ñu ngi guddee. yow jàppal ci xale yi. waaye nañ dem rek. ñu ngi noonu pare nga. pare naa sa ne defaru ci boppam moo mën a jël temps. pare naa nañ heure dem bu ñuy dem yaa ñu fi yàggal. yaa fa des suba waaw ba tey baax. maa ngi fi naka pardon waay waaw yow laay costé fii sànq ba léegi de kan ngay costé nga ne. yaa ngi si jàmm xame woo ma ça va. yaa ngi am jàmm maa ngi sant waaw yow laay costé fii sànq ba léegi dégg ma li nga wax. man yow laay costé fii sànq ba léegi xame woo ma xamee ma la man maa tax ngay costé fii sànq ba léegi. man la Ibrahima xaritu Momo copain sa doom bi et après. damaa ñëw samp jël si li Momo parce que temps yi dama doon ñaan sa doom bi naa ko pour na ma la may muy jéem a siis di ma nil ay boucan moo tax tey ma dëggal sama bopp dégguma li nga wax da nga ñaan kan. sa doom bi man maa la ko doon ñaan temps yi mu andil ma ay boucan moo tax tey dama ñëw pour jël si sama kan ngay waxal man sa moroomu nday laa du ma sa morom yow. mais yow ma ne ndax est-ce que xam nga ki ngay waxal. war nga mën a jox sama sens waaye fit yow xale bu nangu te nga teel a am doom rek ma ne du dëgg sax yow man ma sa moroomu nday na mujj tey na njëkk tey may romb nga may arrêté. est-ce que may dégg. wàccee ma fi nga jàpp baaxul. ma ne kan moo la yónni ci man Adjaasu. Adjaasu mosuma yónni bu ma andil problème àdduna. Adjaasu moo la yónni mosuma yónni. Adjaasu dina ma dégg te bu ma la rombatee ba nga arrêté mi nag sa. bul ma andil problème Adjaasu yëguma de. Adjaasu dina ma dégg. tas torof léegi kii de doore. yow Adjaasu yow Adjaasu yow li nga def nan nga ko mënee. wàcc nga nag boo demee ba ma lay dóor ngay fay wàcc nga sa ànd yow Yaasu war naa la dóor nga may fay yow nga def sa ne lu weng. waaye yow lii la nii yow xale bi ngay dóor pour lan la nga mel ni koy dóor mbaam nii. da ngay laajte lan moo xew ba pare balaa ngay wax xale bi ngay dóor pour lan la. yow looy mel ni kuy dóor mbaam loolu pour lan la ah. Adja Asu nekkewul ci kër gi lu dul tuumaal ma di woo di wax damay njaaloo waxatuma ma ni déetawaay mu dem yónni xaritu copain am mu koj ma ci mbedd bi di ma doxaat man moromam laa. defuma ko dara li muy wax noonu dara amu ci. da ngay fen. sama xaritu copain boobu première fois bi mu ñëwee fii la ma njëkk ne doo ma may sa copine bi ba ma jote seeg moom sama copain tamit jote seeg moom boo doxee bi si mbedd ba muy yab la jàkkaarloo yow naan da lay doxaat yaa ko liggéey. ma ko waxate ma tey la si gàdde. waaw wuy ma demal si ne nga toog xaar ma maa ngi ñëw. vas-y demal. yow bu ma moytu dinaa la tay si gat. xam nga lan laa la yëgal dama bëgg yëpp ñàkk fayda yi nga rek la yaa la wax yow lii lan la yow am na dara looy xuloo lu dul góor moo tax ngay xuloo sa doom maa tay yow de xar bi may romb si bopp koñ bi bokkal moom sax moo ma gën a ma bokk ak yow yow la rek. waaye nag am na lu la may sens am la moo la may sens sama yaay ji tension bi daaneel ko looloo la may sens sinon dinaa la dóor ba tërër la yow yow da ngay gént yow xool nga sa bopp xool ma yow mën nga maa dóor ba tër ma man. su ma la ko waxee rek war nga ko gëm waaye nag na nga xam ne dinaa la jàpp su ma la waxee ne dinaa la jàpp rek dinaa la jàpp oh man sama jàmm nga dem ci biir ñàkk fay jàpp day bëgg a dee yow da ngaa mën yow kii bu ma tax a wax waay boobu ba léegi bëgg a ñëw tu ma fais chier waaye ku wax li wax la sa des moo doom jëmbe jëm jëf moo neex bay ñëwoon mooy adama abe bay